Sonko est la laa la fa waxoon fii sax ci suñu émission yi passé xam nga ko fi de. toj naa ko fi ba mu leer naaj ma leen conseil constitutionnel mënta dugal loxoom ci biir assemblée nationale. alaaj d'ailleurs ci suba sax am na benn yéenekaay bu ko fësaloon que ne Ousmane Sonko pare na pour accepter mboolem décision boo xamante ni conseil constitutionnel laat na koy livrer askan bi finalement nii la mbir mi mujjee demee kon Ousmane Sonko day wéy di nekk président. sur la compétence considérant que. pour soutenir la compétence du conseil constitutionnel. les requérants ont invoqué d'une part les dispositions des articles 92 de la Constitution et 2 de la loi organique numéro 2016-23 du 14 juillet 2016 relative au Conseil constitutionnel et d'une part les décisions numéro 8-2017 du 26 juillet 2017 et numéro 1/C/2024 du 15 février 2024 de la juridiction constitutionnelle qu'il explique qu'en sa qualité de juge de la régularité de l'élection des députés et de régulateur nag bu xawee sew moom alaaji du fonctionnement des institutions, le Conseil constitutionnel peut à ce titre connaître de la décision attaquée. Considérant que dans son même en réponse le président de l'Assemblée nationale par l'organe de son avocat a conclu alaaji l'incompétence du Conseil constitutionnel qu'il soutient que le Conseil n'a pas compétence pour statuer sur la demande. alaaji lii kay leer na nañ ci français alaaji amul lenn loo xamante ni si nii le conseil constitutionnel mënoon na ko def lu ute ak décision bi parce que daf ci am ay cas yu bare yoo xamante ni si nii léegi nag sénégalais yu bare mën nañu nooy parce que gars yi seen tappale gi yëpp ñu ngi ko laloon ci génne Ousmane Sonko assemblée nationale mu nekk quelqu'un boo xam ne dañ ko bëggoon a marginaliser jël ko teg ko fa li nga xam ni pour attaquer ko dafay yomb ci ay caaxaan képp lañ ko bëggoon a teg mais heureusement ba bi nga xamante ni si nii alaaji le conseil constitutionnel a resté égal à lui-même maanaam mu nekk conseil constitutionnel boo xamante ni si nii gis nga la réaction de El Malick Ndiaye alaaji El Malick Ndiaye n'a pas de surprise le président Ousmane Sonko reste au perchoir Ndiaye jaata Ndiaye yaa gore le conseil constitutionnel vient de débouter les auteurs du recours. Une fois de plus, l'Assemblée nationale démontre son attachement indéfectible au respect de la Constitution, de son règlement intérieur, de la légalité républicaine et à l'exercice responsable de ses prérogatives. Cette décision conforte la démarche de rigueur, de responsabilité et de respect du droit qui a guidé du moins l'institution tout au long de cette procédure. Dans un état de droit, seule la loi doit servir de boussole, loin des polémiques et des interprétations partisanes. alaaji maanaam ñoom li ñu bëggoon a wane rek wala li ñu bëggoon a joxe rek mooy que ni Assemblée nationale laal ñoom El Malick li ñu def tënk teguñu ko ci yoon dañu jalgati loi yi dañu jalgati règle yeeg ñoom seen alors que ñoom lépp lu ñuy def dañuy fexe ba mu dëppoo ak suñu charte ndeyu réew muy la constitution waaye lépp lu ñuy def également dañuy fexe ba mu dëppoo ak li nga xam ne mooy rien du règlement intérieur de l'Assemblée nationale. kon Ousmane Sonko fa mu toog amul mbindeef boo xam ni bu soobee yàlla man nga ko faa jëli Ousmane Sonko est le président de l'Assemblée nationale te lii nag dafay gën a dal xel ndax li tax muy gën a dal xel mooy seen caaxaan ñi doon waajal yépp bëggoon ko jëmee contre Ousmane Sonko léegi dootul mën a nekk. effectivement léegi moo tax fi mu ne nii Ousmane Sonko moom xam na ni moo tax gis nga El Malick Ndiaye gis nga li mu geste bi mu def nii rek bu ko yàlla fay parce que laaj imaginer un seul instant Ousmane Sonko gars yi defoon ay yëfi caaxaan ba jëlee ko assemblée nationale ñu jël ko dellu ko si di kër góor gi mu toogaat jàppan jàmbur amul lenn loo xam ne amul benn immunité boo xamante ni si Ousmane Sonko yore na ko lan moo naroon a xew
wala Ousmane Sonko gis nga wallaay Ousmane Sonko li muy daw sax ñoom da leen jaaxal Ousmane Sonko bi ko Diomaye di dàq gis nga li wér te wóor mooy. Diomaye bu ko wóoroon nii bu dàqoon bu dàqee Ousmane Sonko nu mu tuddati assemblée nationale lay dugg. boo moytuwul du ko dàq. bu ko wóoroon ni bu ko dàqee mu dem nekk président assemblée nationale su amul sens du ko dàq parce que jàppoon na ni El Malick àdduna du neex ba mu démissionné peut-être parce que nag alaaji nguur dafa neex de. nguur alaaji nguur dafa neex de gis nga les faits sont têtus pro demeure le président de l'Assemblée nationale du Sénégal n'a déplaise aux haineux dem leen làmbi feneen Daouda Ngom alaaji moom moo yëkkati kàddu yi nga gis ni instant bi ñi nga xam ni ñoom ñoo di Guy Marius Sagna nee na ñi bëggul woon candidat présidentiel bu Ousmane Sonko ñi ko bëggul woon ñoo bañ mu nekk premier ministre ñoo bëggul woon mu nekk premier ministre ñoo bëggul woon mu nekk député. mais effectivement ñoo bëggul woon mu nekk président assemblée. effectivement il a raison ñi bañoon Sonko démb bëkki démb donc mais Tafsir Coy boo tax Pastef yi nañu bàyyi. alaaji Tafsir Coy bu amoon xam-xam dana lagar rek recours bi naan da koy yóbbu ko bañ toogee fi lan laa la wax gisoo ci Aïssata Tall Sall parce que Aïssata Tall Sall loo ko bañ xam ni yenn Pastef yi du ci laax ay turam quoi parce que xamu na ne lii mënta nekk moo tax bi gars yi lagar di jël ay recours dem di ko yóbbu ji mais gisoo ko ci déggoo ko ci. gisoo ko ci déggoo ko ci alaaji. pourtant moom ci début bi la waxoon yoon may na ko. Le Conseil constitutionnel se déclare incompétent pour connaître de la décision du 24 mai 2026 par laquelle le bureau de l'Assemblée nationale a procédé à l'intégration de monsieur Ousmane Sonko au sein de cette institution en tant que député et par conséquent incompétent pour connaître la décision attaquée par les députés de l'opposition. alaaji lii moom xam naa ni du neex tey Alioune Tine sama copain xoolal Aïssata Tall Sall lii la ci waxoon alaaji déglu. C'est la raison pour laquelle, depuis hier, tous les membres du groupe sont sollicités. Est-ce que vous allez faire un recours contre le forcing de l'Assemblée nationale? Qu'est-ce que vous allez faire? Il faut savoir que si on avait les moyens du recours, on l'aurait fait. Mais en la matière, les députés ne peuvent pas faire de recours. Parce que la Constitution n'offre de recours pour les députés que lorsqu'il s'agit de vote d'une loi et que les députés considèrent que la loi n'est pas conforme à la Constitution. En dehors de ça, les députés ne peuvent pas aller devant le Conseil constitutionnel. On en a même un exemple tout récent. En 2024, quand notre bureau a été installé, nous avions eu, rappelez-vous, un débat très vif sur le respect de la parité. Nous voulions proposer un vice-président homme et la majorité voulait nous imposer une vice-présidente. Nous avons été jusqu'au Conseil constitutionnel. Pourquoi? Parce que nous voulions épuiser la matière. Et le Conseil nous a dit qu'en dehors du contentieux des élections, qu'en dehors de la contestation de la légalité d'une loi, que le député ne peut pas intervenir et que le Conseil ne peut pas interférer dans l'élection du bureau de l'Assemblée nationale. lii lan moo ko gën a leer Aïssata Tall Sall waxoon nañu ko mais comme que dañoo dëgër bopp te li naan baa doole du jub gàcce te yeggu ca ak li nga xam ni moom la Ousmane Sonko waxoon xëy na peut-être am na ñàkkul ni li olof di wax naan ku ñemee dañu laa dey am na lu ñu yaakaaroon moo taxoon xëy na ñu tudde di gàddu seen recours bi lagar rek moom ba Assemblée nationale alaaji pour lan naan dañuy demee déposer ay recours yoo xam ne ñoom ci boppam ñoo la gën a xam ne recours bi du mujjee fenn léegi nag l'opposition nañu am jom alaaji l'opposition nañu am jom ñu dem jéem a convaincre Sénégalais yi l'opposition nañu am jom ñu dem waxtaani ak les Sénégalais alaaji pour jéem leen a convaincre pour lan bu ñu amee programme bu ñuy jaay ñu jaay ko mais naka nga mën a comprendre rek opposition boo xam ni moom existence am yaakaaru ko ci lenn lu dul
maanaam singali benn nit rek ñi da nga koy faagaagal ak lu mënti xew kii moom dama koy faagaagal te saa boo jugee nga ni ragaloo ko Sonko tekkiwul dara mais yow ki nga naan ragaloo ko tekkiwul dara yow ñeme woo dem ak moom ci élection nañu làmbi feneen te sax du ma leen wax nañu làmbi feneen mais nañu dem ñu góorgóorlu ñu dem ku def jéem a def au moins comme Barthélémy Dias sax Barthélémy Dias doo ko bañ xam ni instant bi mi ngi góorgóorlu takk ndigam dem ci Sénégalais yi pour waxtaan ak ñoom pour jëm leen a convaincre nañu waxante dëgg rek loo leen bañ loo ko bañ mi nga xam ni moom au moins mi ngi jéem a góorgóorlu mais ñi ñoom lank ni seen temps bi yëpp dañ koy consacré ci Ousmane Sonko di xool def naka la ñuy def ba xeex ko naka la ñuy def ba Ousmane Sonko du bokk ci élection dugg na fii génn dafa yow waa Pastef bañ nañu ko ba. article 29-30 bi fi nekkoon comme arme pour yenn politiciens yi Pastef dindi nañ leen ko teggi nañ leen ko léegi nee nañu jàkk jaa ngi nii ku bëgg a noddal ku mën a noddal ngeen nii daal ala kulli xaal daal Ousmane Sonko moom bëgguñu mu bokk ci noddukat yi du fi nodde au nom de quoi moo tax décision bi nekkul lu surprendre nañu waxante dëgg conseil constitutionnel alaaji du ay caaxaan. conseil constitutionnel segam Macky Sall ak li mu bëggoon ak même su fekkee ne des fois am na décision yoo xam ni dina bari polémique dina bari coow alaaji am na ci foo xam ne nag bu ñu fa xasee ak dañuy jël seen ay responsabilité parce que loolu moo tax ñu teg leen fi di leen fay suñu ay xaalis jox leen ay privilèges yu kenn amul di leen fay ay xaalis moo tax lii bettul kenn kon Tafsir Coy seetal feneen demal nga seeti feneen bàyyi yàgg ñi nga xam ne yéen a àndoon léegi nag moom fi mu ne nii moom sama copain Père Alioune Tine nga xam ni dafa xataraayoo fu ne taxaw dafa ni Ousmane Sonko warut a dugg assemblée nationale dafa war a génn c'est société civile sama copain ma jabal Diagne bi doon naan léegi ma jabal nag léegi maa ngi xaar ma jabal lan la ban boobu la nar a génneeti dafa alerté woon nee na woon nañu fexe ba juge bi nga xamante ni wala. bu mu siège président bi waaw parce que Sonko gisee nag léegi maa ngi xool ban bomb puisque moom nee na day toog privé di jónnee ay bombam nee na ay bomb la yor yoo xam ni. mais ndax itam mënul génn tey ne waxoon naa leen ko. xam nga bi ngay indee fii loolu la ma ne la. ma jàmbal dafa am lu muy waajal mooy xam na ni lii recours caaxaan la te le conseil constitutionnel la mu waxoon ci yeeweesu loolu la ciy waxaat. léegi nag il faut mu fabriquer xibaar boo xam ni daf koy teg bu décision conseil constitutionnel génne mu génne lu mu leen waxoon naa leen léegi nag ci koo xam ni yow ñeme woo dikk ci réew ñeme woo ñibbi yaa nga toog bitim réew naa nag yow sa ay bomb ak léegi nag maa ngi xaar réaction Alioune Tine ak soi-disant société civile bi. mais mbir mi lan moo taxoon ñu jël ko politiser ko te mu nekk affaire du yoon nga xamante ni ci ay textes yu leer la ñuy tënku pour mën a àtte mais dafa mel ni yëf yi dafa demoon ba ci milieu politique bi. mais mën te ñàkk xam nga Ousmane Sonko moom loolu lu Ousmane Sonko wax mënu ci dara yàlla moo ko defal yàlla moo def Ousmane Sonko lépp lu mu dugg rek mu bari coow. mënu ñàkk mais Ousmane Sonko instant bi nekkatul exécutif n'est-ce pas. effectivement mais gars yi bàyyi nañ ci exécutif léegi ñu ngi ci assemblée léegi la ñuy opposé assemblée la ñuy opposé guleet ci histoire politique du Sénégal alaaji une opposition bàyyi fa président de la république ba bàyyi fa son premier ministre dem ci topp un opposant wala topp un président assemblée nationale pour di ko opposé Moustapha Niasse bi muy jël assemblée nationale ñu bari sax xamuñu ko woon ni ndax moo nekkoon président assemblée nationale ci nguuru Macky Sall. effectivement moment yi ko nekk yëpp kenn daaw ko lijjanti Amadou Mame Diop kazaalika. Amadou Mame Diop. El Malick Ndiaye bi mu fi nekkee itam également. dafa amoon affaire fee lañ ko bàyyi à part coowal oto yi te coowal oto yi nag waa Pastef ci boppam. ñi ma bokkal parti ñoo ko doon attaqué ñenn ñi. gis nga mais il a fallu Ousmane Sonko nekk président assemblée nationale rek opposition bi yëpp tourné dem concentré ci Ousmane Sonko maanaam c'est la personne de Ousmane Sonko qui dérange ñu bëgg ko ñu bañ ko parce que Ousmane Sonko ci boppam moo këpp seen yalwaan. léegi nag maa ngi xaar ñoom seen réaction ndax dañuy attaqué conseil constitutionnel dañuy dal ci seen kaw wala dañuy def li wala dañuy def la ci ñoo xam ni démb ak bërki dem ñoo yàgg a taxaw di défendre conseil constitutionnel ci décision bu masaan a jël léegi nag di wax naan force restera à la loi ñoo fi daan wax léegi maa ngi xaar ñoom
seen réaction ndax dañuy attaqué conseil constitutionnel ci conseil constitutionnel boo xam ne droit dong la wax li mu wax ni amul surprise le contraire moo doon nekk surprise moo doon nekk mbetteel lii du surprise droit la wax. un point barre un point c'est tout. léegi nag ñoom fi mu ne nii moom faaw nga gis leen instant bi nii damay ragal alaaji nii am ñu commencé def ay édition spéciale mooy c'est soi-disant télé yi nekk fii nii yàlla décision bi du leen neex bu mu ilaa yu bi diin awaat Ousmane Sonko président sax léegi nekk la deuxième personnalité de l'État amee immunité boo xam ni sëñ bi léegi fi mu ne nii nag moom li may ragal mooy léegi dañ siy bàyyi wax yëpp naan léegi dañ des assemblée na luñ ma sa xaat léegi xoolal léegi nga gis ñu génnee fi beneen débat boo xamante ne doo xam fa lañ koy jëlee naan léegi li ci des mooy Diomaye ñu tas assemblée nationale léegi tas ko boo ko tasee soo ko dem Sénégal yi joxaat ko 150 députés bu soobee yàlla duduwaat mu ne faaw ñu def nañu def référendum pour mën a dissoudre li nga xam moo di assemblée nationale moom c'est-à-dire moom décembre bi sax dafa sore ci moom ba mu bëgg def référendum pour ñu mën ko waaw référendum boobu nag la leen ni lañ leen ni dumawaatee sax maanaam référendum boobu sax bu ñu moytul daan ci dugal loo xam ni kenn dootuma tas assemblée nationale bu soobee yàlla man dama bëgg sax à ce que député yi def ay projet xam nga proposition la yoo xam ne dañuy fexe ba président bi décret bi mu yor pour mën a tas assemblée nationale ñu nangu ko ñu dindi ko ba président dootul mën a tas assemblée nationale ci ay tas yoo xamante ni si da nga ko tas nii rek pour des raisons politiques loolu la ñu yow assemblée boo xam ne boo ko tasee su ko ñaata député am 130 da nga koy tasaat ngeen dem mu am 130 mu am 150 wala 155 députés ci 165 députés loolu ban njëriñ la am. day gën a yokk nga dugalaat ci ay milliards yoo xam ne ci réew boo xam ne amul xaalis nga dugalaat ci ay milliards yoo xam ne pour dem élection nañu waxante dëgg rek. élection locale yi également ñu ngi suñu kanam nga war koo def pourquoi alaaji coono boobu ñu war ko teg Sénégal dañu waxante dëgg kon. tas assemblée du solution président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na jël ay divergence am ak Ousmane Sonko mu teg ko fële te ñu waxtaane réew mi loolu mooy dëgg na jël ay divergence am mu teg ko nele te moo dem ci Ousmane Sonko ñu waxtaane réew mi ñu xool naka la ñuy gouverner ci jàmm ak salaam doxal réew mi ba 2029 bu soobee yàlla Sénégalais yi dema tànn ki leen sopp tànn ki leen doy lii mooy wax ji keneen ku fi wax leneen ay tappale ngay wax ay caaxaan ngay wax ay naxasa xëndëng ngay wax lii mooy dëgg nañu bàyyi di lam toujours di nekk ci ay comploté koo xam ni depuis de belle lurette sëñ bi yaa ngi nekk di ko comploté boobu ba léegi saa boo defee yàlla weddi doo noppalul gi yàlla insha allahu rabbi yàlla mooy def lu ko soob mais Ousmane Sonko bu soobee yàlla bu yàlla rek defee jàmm li mu maye woon nanguwu ko gisuma lenn lu ko mën a teree bokk ci yeneen élection fii ci Sénégal bu soobee yàlla loolu démocratie ci boppam moo ko accepté wul moo ko nangul ndax nga mën a comprendre dans un pays comme le Sénégal ak fi mu toll ci démocratie ak li muy mbubboo ñu dem ci élection boo xam ni déjà élection 2024 yi rek li mu ñu reculer la ci suñu démocratie kenn xamul li mu toll ñu ne lan le principal opposant le principal adversaire bokkul ci élection yooyu parce que lan xeex nañu ko ba écarté ko loolu jëmbalul suñu démocratie kon loolu yaakaar naa ni képp kuy sénégalais ca démocratie ñor la yow yaa war a taxaw ni élection mënu fee am élection bu sérieux bu jaar yoon mënu fee am te candidat bu mel ni Ousmane Sonko bokku ci dafa doy sëkk laaj ñuy dëkkee di am ay président par défaut depuis Ablaye Wade dañu gëj am président boo xam ne Sénégal yi ñoo ko tànnal seen bopp je dis bien depuis Ablaye Wade ñun Sénégal benn président la mosam boo xam ne Sénégal yi ñoo ko tànnal seen bopp muy Ablaye Wade dégg lu baax la ma Sénégal benn président la mosam boo xam ne kii Sénégal yi ñoo ko tànnal seen bopp muy Ablaye Wade ñu ci des ñëpp ñoo ko choisir de Senghor à Macky Sall yëpp ay à Diomaye yëpp ay président par défaut lañu Macky Sall président par défaut Macky kat moo xalaatoon nit élection yooyu bu ñëwee nu mu tuddati nekkoon ay nit nekk benn kan moo xalaatoon ay Macky Sall de Senghor à Diomaye boobu ba léegi ay président Abdou Diouf Senghor moo ko joxañ ba rek